mala gëna mo ko fess rek mala tax la ngeen ken mala gaxa jeba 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 du sen du chef jeba ha yàlla la yàlla mayee noonu yàlla la yàlla yëkkatee noonu yàlla la yàlla dooree noonu parce que yonet bàyyi day wax ne day wax ne xaarul la mooy ëpp alal si àddina waaye yonet am na ñaari saxaaba yoo xam ne kenn ku nekk yaa ëpp xaarul la alal ah muy Ousmane Ibn Affan ak Abdourahman Ibn Awf nga xam ne lépp loo xam ne yonet soxla na ko amatul lu mu tawat ndax ñaar ñu seen gannaaw itam gannaaw yoon ci itam lépp loo xam ne dañu jëlal xeet yoon ci yàlla Mouhamad moo leen defal si seen alal Abdourahman Ibn Awf moomu kenn nekk mu ñëw moo ñëwaat nii ci ummatu Mouhamad moo ñëwaat nii ci biir talibé Cheikh Ibrahima Aïe moo ñëwaat nii nekk sénégalais moo ñëwaat nii itam wolwaat wolwaa kaaraan da leen jiilaat bu ko Sénégal yàlla la si àndi bi rek def ko yàlla ndax am na loo xam ne dëgg-dëgg yàlla moo koy teralee jàmm ngir gërëm ko ndax dañu aj mu biit nga dajale nga dajale ñu nekk dajale lépp ñu bàyyi seen i tuma ñëw ñu bàyyi seen daaw yi ñëw dëgg-dëgg moo ko yàlla teral doon doo ma yàlla la ko teralee dan lu ñuy ni teraange yi bu baax a baax sa xol delloo ko itam ak yéen yi rafet ak mbaaxaay bi mën a ëpp rafet yàlla la yàlla may itam foo bëgg a kaalal sa bopp rek yàlla bu ko tàllal yàlla la yàlla may loo bëgg a yóotu itam yàlla sa bopp ak yàlla bu yóotu ko parce que soxla nañ ko te dañoo soxla développement dañoo soxla modèle te modèle nga pour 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 génération ma bu ci ñu ñëw si dañoo soxla ay modèle pour génération yi màgg si am koo xam ne war nañ koo rey am koo xam ne war nañ ko dégg mu am léegi c' est vrai dama saa wax kenn ci politiciens yi man dem di covid bi yeewagul man dama ko woon Sénégal xañu général ak politicien ak fee ci kateg mbamba rek moo fi am waaye ndekee si contestation la ñuy liggéey Sénégal ah contestation ren la nga dem ngand nga koy ñu biir Sénégal mu tax loolu covid bii du ngeen xam ah ñu yaakaar covid bi ñëw nag métti na yàlla jàll ci jàmm waaye yan la ñu génne potentiel bi nga xam ne ñu ngi Sénégal te bëri tabaxu ah te am goor yi pour tabaxu yan lañu gën a fee defal seen réew dem yàlla moom Sénégal la xamal dafa tàng kenn yàlla mu sa ñu Sénégal yi boobu te parce que loo liggéey tàng bu tàng loo fa nekk tàng rek ñu mën a nekk bu liggéey waaw dañu daan ñëw ko wax tàng yii ah nekk bii moral problème moral frère moral yu yëpp ay problème yi nekkoon ñu ko doxal te kaw la dafa tànn te kaw lay gën a sekk Dakar ma kërëm dañu ñëw pour liggéey ah dañu ñëw pour liggéey ma tax dañu ñëw dañu ñëw pour liggéey nangu engrais casquettaay doom adama ko nag doom adama moom ma doom adama parce que yàlla moo yëf ci moom xam nga dañ ñu waxal yëpp maaxe moom bu góor ñu def ci moom toog ci gerte bi yéen kaar na nga ma maaxe moom yàlla efface la ko nga ko mais foo ngeen ñu ñu ñëw yéen wala foo ngeen ñu ñu ñëw yéen toog foog ah yow tax sama noonu la xel ñu ngi soog xaaral tout moi je ah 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 mais mën nañoo sotti ñun ak si gouvernement bu jàppalantee dégg rek mën nañoo sotti mën nañoo sore xam ne si nit ñi mën nañ leen a sore si yéen itam ndax ay potentiel bii bëri fii ci loxe xale yi dafa loolu sax ma ne bu jàngatee ba ak baax na yàlla rek ma nekk ko moom jeex na ren yi ne ba mu jàngatee jeex na ku amoon di barke yi nga xam ne si seen yi maa ngi leen di jéem seen aussi bii
ce qu'on n'est pas, il n'y a pas un moyen de plus de l'activité, c'est à faire des deux. Ah, voilà, mais il va faire des deux, il va faire des deux, non, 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 non. Tout à fait, moi, on est pour des deux. Ce n'est qu'un, la taille, ce qu'on va pas voir, c'est pour la taille, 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 Quand on a dit, on a dit,